La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall? Qui pose une question deuxième question voilà. Ah, deuxième question. Oui, mais il faut permettre. Voilà, là, donc, musulman, là, c'est-à-dire. C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi. Ah, voilà, bon, d'accord. Oui. Affaire Baye Fallisme, phénomène là. Phénomène boo xam ne dafa surgir maanaam dafa sulliku ci histoire ci taarix ñëw ci biir l'islam nit ñi di ko xool kenn ku nekk ak sa gisin kenn ku nekk di ko sujet kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet li mu xam bu ñu considéré Baye Fallisme nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan nan la mel ak lu mu doon buñ seetee buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam daanu comprendre lii ahlu tasawuf di tuddee majzub mooy lan nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition ak leeru yàllaam ci xolam leer gi xam nga ne ñaari cër bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi kàttan wacc fii bi gën a néew doole boobu day gën a néew doole rek day gën a nasax rek koo xam ne kii guide spirituel la maanaam al insanul kamil wala nit ku ñuy roy ku ñuy topp wala kuy àggali nit ñi ci yàlla li ñu séenu ci moom moo di mu boole ñaari leeru sharia ak leeru xaqiqa mooy ki mat ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn nga xam ne doo ko mën a jëm ci sharia ci genn wet ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor boole koog leeru xaqiqa gu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia gi it lu mat du buux leeru xaqiqa gi moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi ki mat dëgg ci gaa yi yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux day tànc leeru sharia am léegi da nga ñëw rendre ma visite da nga ma ziar si ma fa benn palaat def ci tàngal ak ci ay sucre yu daal yu sax suukar ak ci bonbon ak yooyu jox la yaa ngi ànd ak mbooloo mën leen ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi yow sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay miiral da ngay génn daanu ci mbedd yi boo ci lekkee juróom benn juróom ñaar juróom ñett loolu lépp leeral moo leen ko waaye yow xam nga ko ñi nga àndal kenn xamu ko ci wala ñii xam nañ ko ñii xamuñu ko ci ma tere leen ko bu ko defee yow mi leen jiitu yow mi nga àndal yow mi nga xam ne ñi yow la ñu àndal yaay leen gërëm miin béréb bi ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk bu ko defee duñ ko lekk bu ma leen ko teree benn yow nga bañ koo lekk yéen ñëpp ñu bañ koo lekk kenn bañ la toppandoo ngeen mucc ci loolu yéen ñëpp ngeen dem wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi xam nga ne mucc nga ci àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee boo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara nga ne man damay lekk nga lekk luy xew lan mooy xew ñu ci def lekk buñ la gisee ngay lekk ñu lekk buñ lekkee luy xew waaw muy daan ci mbedd bi waaw Cheikh Ibra Fall doon définir diggante ak Sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall nit ku yàlla leeral xolam la boo tax mu gaaw a xam Sëñ Touba am na ci yoo xam ne mënuñu see àgg ak yéen yàlla xam na ko mënuñu see àgg ak yéen ndax du ngeen xam fa mu tegu ak na mu demee te itam day doon lu naqaree leeral ci seeni xel xam ngeen Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall buum la bu yeewu ci Sëñ Touba moom majzuub la woon am na lu leen war te waru ko am na lu leen sant te santuñu ko ñi ci des ñëpp rek sant nañ leen ko képp koo xam ne kii xàmmee nga xam-xàmme tegee sharia ak tegu na ci sa kaw koo xam ne nag leer gandal na la majzuub la boo xam ne gis nañu ci taarixul islam waxtaane nañu ko ay yoon ay majaazib yoo xam ne seen doxalin dana wuuteeg doxalinu waa sharia waaye mooy lañu mën lépp ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki imma an yakuna zaahiran wa imma an yakuna saahin fa saahi tajri alayhi jamii'u ahkaami shar'iyya
wa amma zahir fala hukma lahu hatta yakhruja min zuhulihi luy laaj ba tey ndax Sëriñ Tuuba julli na fenn wala mu mën na digal kenn ne ko bul julli. waaw loolu nag xam nga lu koy kéemaan Sëriñ Tuuba du julli mukk ne kenn du julli Sëriñ Tuuba dafa wut yoon ci kaw suuf zahir ak baatin yëpp la war a naq sharia ak xaqiqa yëpp la war a défendre kon julli ci boppam gis nañ Sëriñ Tuuba fonk ko fonk boo xam ne du ne kenn bu ko def bul def bul julli Sëriñ Tuuba da ko wax daf fekk nag moom nit la koo xam ne kii suñu borom daf ko soo indi ci kanamu jaam ñi mu war leen a xett li jaam bu nekk la gën ci yow ak fa nga mën a yem la lay yemale koo xam ne kii sharia ak xaqi xaj na ci yow dana dugal ñaar yëpp ci yow boo xam ne bii lenn ci ñaar yee xaj ci yow li lay xett li dana ko def ci yow la ca def mbàyyi ko ah ku nekk xam na ne julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko jox ca pays ba gën a tëral ci pays yi bokkul sax yi nga xam ne sidna Jibril la ko indi suñu borom ci boppam moo ko joxal boppam yonente bi nee na julli bokk na ci gën jàmmaat gi jaamu yi nee na yow ma xiyam bala ñuy seet dara njëkk a seet julli ñu leen ci li ma waxoon sànq ni leen loi la yoon la sharia buñ ko xasee teg sharia rek nga xamewul kenn ak kenn xaqiqa nag am na mooy baatin diggante baatin moom kenn mu ko ak diggante jaam bi ak boromam la mu jëflante moom lu ko neex la loola yoon kenn ñëw jëf li ñu xam daal sharia moo di ak ci li ñu gis ci bindu Sëñ Tuubaa gisuñu fu mu diglee ne kenn bul julli wala kenn bul woor ak la nga xam ne nag baatin la diggante nit nit ki ñun xamuñu ko la nga xam daal mooy li mu bind ak li mu gis ci shariatul islam ah Sëñ Tuubaa nag borom xaqiqa la borom sharia la ñaar ak matam kat na ñaar yëpp la boole woon ñaar yëpp la daan jàngale waaye itam nan waxoon sànq bu leen ma xarab bu leen ma gërëm xarab leen law bi gërëm leen law bi mëjjuub dafa am buñ seetee buñ delloo ci téere yi daan gis ne am na ci médias bi maanaam mëjjuub mooy koo xam ne kii dafa judd suñu borom feesal xolam ak leer ba benn dana ko ëpp doole ba du ko mën a booleeg leeru sharia bu ko defee mu gardé leeru xaqiqa rek mucc daan gis ci médias bi ñoo xam ne daanañu ramadan dana teru ñu nelaw di nelaw ba korite jot ñu soog a yeewu daan gis ñoo xam ne daanañu lekk médd daanañu lekk alali jàmbur te dara du leen ci fer li nga xam Cheikh Fall moom majjub la woon majjub mooy nit koo xam ne da nga juddu ànd ak istixdaad yàlla sol la leer ba nga fees tel leer gi fees na ba ëpp la doole te la insaan yi ba mënuloo jaar ci sharia xamul ko ci Cheikh Fall rek waaye ay médias bi amoon na lu ci loolu daanañ gis ay majjub yoo xam ne weeru koor dana teru ñu gis weer bi ñu daal di fas yéene woor dal di tëdd nelaw bu ñu yeewu ba koy ñu soog a yeewu daanañ gis ay médias yi yoo xam ne dañ daan jënd sàngara di ko jaay ku ñu jaay boo naanee rek da nga tuub lu tuub ñaañu du cheikhul murabbi mun la def tërbiye kenn mën na sauver nit mën na ñaan bu nangu waaye xamul yoon bi ba bi ci mën cee jaaru ca ndax jaaru ca mun na nekk doon nelaw fii ñu fab la ndànk te yow yóbbu la ba ndar mun doo xam yoonu ndar mun la ko yóbbu kenn ndax jaaruloo ci yoon yi ki nga xam ne nag mooy saalik mooy ki ci def mooy ki jaar ci yoon wi ñi di ko teqantal muy gis pakk yi di gis ngaañ yi di gis kamb yi jaan yi jiit yi gaynde yi xam xiif bi xam naqar yoon wi ba àgg kooku mën na faa jaarale nit mooy saalik see ba xam na noonu ñuy waxe woon dañu téere yi sax dañu ne azahir insaan imma saaxir wa imma zahir fa saaxir lahu xukmul saxaat wa amma azahir fala xukma lahu zahir mooy ku xelam nekkul ci moom ki nga xam dafa naan sàngara ba xelam newul ci moom fuqahaa yi coow nañ ci coow yu bari faseem sax dana tàbbi wala du tàbbi ki nga xam ne dafa naan lu dagan ba mu màndil ko nangu nañ ni moom lu mu def yoon du ko ca jàpp ndax la talaq fi iglaq ci lañu indee fi nit di demati ba ànd ak sabab yu yëpp wala ki nga xam ne dafa am zuhul tasawuf xam nañ ko xaal la bu nit ki toll
xaal nag dootuñu ko sax tuddee xaal bu saxee ndax xaal fekk ñu ngi koy tuddee xaal mooy loo xam ne day gane nit ki du ñëw ci coobareem te buy demit du dem ci coobareem te buy ñëw du ko indi buy demit du ko dàq waaye du sax kooku mooy xaal. maqaam mooy loo xam ne lii melo woo xam nit ki def ci sax ba war koo weesu génn ci ko dem ci beneen waaye ca lay dund bu ca nekkee moom nelaw du ko tàggaleeg moom xiif du ko tàggaleeg moom mar du ko tàggaleeg moom mer du ko tàggaleeg moom dara du ko tàggaleeg moom aw melo la. seen defaat li mu nekkoon du xaal te kul xaal li nga ko mën a tudde maqaam ci maqaamaatul majaazib ñooñu dana néew lu ñu toppatoo sharia di ko jàngale ba di ca taarif téere boobu ma taxaw na rek kii moo taarif wala taarif ko xaw ma ci dara tegtal yi am rek ci yi nga xam ne moom la ñu xam-xam ak taarixul islam taarixu tasawuf ak yooyu wax moo di ne mënuñoo xam sëñ Fall bi mu gisagul sëñ Tuuba xam nga gis bu ay maratib la nee ñu daana taxaw di julli ba tànk yi neri kër moo mut fa mbombe moom wane woon na liggéey boo xam ne fa la ko dalee woon te tànk yi dafa neri woon ba mu bënd ko yeneen nee na ci liñ mën nekk léegi booba jamono yooyu waxtu mu kàbbaree daana julli ba biir set waxtu mu kàbbaree mboolem fu wàllu yu nekk ci réew mi daañu ko sëpp fi kanamam maanaam dana jàndoog leeram muy wër sëñ Tuuba ba keroog ba mu gisee Cheikh Adama Gueye ba mu ko ne jàkk rek la xam ne kii moo jóge ca ka muy seet bi mu ñëwee itam aada jëm fekkoon yëpp la soppi fekkoon na sëñ Tuuba daf daan jàngale ñuy bokk ak moom di toog ak moom di wax tontu yëpp ba mu dikkee moo dindi yooyu yëpp li wane ne kon mbokk soxna yooyu yëpp xamuñu woon li ci sëñ Tuuba moom moo ko xamoon ko kon dañ leen di xam ne borom basiira la bi mu gisee sëñ Tuuba yi wane na dogu boo xam ne moo niroog dogu gi nga xam ne moom la sëñ Tuuba dogu woon ndax ba mu naan ko ba ko sëñ Tuuba naan man de dina ñëwee ci àdduna bu fekk loolu lu asamaan si nga xam ne moo daan tiim yonent bi ak suuf si nga xam ne ci la daan jaar rek li la danaa ko am fekk Cheikh Ibrahima Fall ne ko man daal bu fekk loolu lu benn sagar bu bokk ci yow wala bant boo sampoon wala lu mel noonu li may wut danaa ko am te mooy sa ngërëm ngërëm moom moo di léppam ndax gis nañ fii ci sëñ Tuuba waxee Cheikh Ibrahima fa'lam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya wa uxraaka kon ngërëmam ci la ngërëmal yàlla nekk kon Cheikh Ibrahima Fall xëy na ci diggante boobu ñoo xam ne taarix sulta la laaj maanaam autorité fi gannaaw fekki wu noonu ay tegte rek la mën a am gannaaw nag amul ko fekke woon ne ko Cheikh Ibrahima Fall ko taarix li ñu mën a nangu moo di man ngeen nekk bu amee ci jamono boo bayee mu gisagul sëñ Tuuba ndax booba ma ngay wut yàlla te nit yaay la woon li mu gisee sëñ Tuuba nag ba leer di dem ko lu nekk sëñ Tuuba daj na ko ci pour bëgg a boole ci moom sharia ak xaqiqa mu tegoo mu def ci moom xaqiqa rek xam ne bu dee ñaar ñi benn rek la ci bii wóoral ak mu jëm ëllëg mooy xaqiqa te nitu xaqiqa la mu bàyyi ko ca fees ga mu fees ak xaqiqa sharia mënu caa dugg fekk ko ne nag toppandoo la mu jaar itam ba aw yoon wu ñu rëdd wu ñëpp war a jaar kon xusuuf si yéen yàlla santaane yonent bi ne nañ ko yeew bu ko kenn jox naan xamoon na ne xel li kii mënu ko ndax ñaari leer yi mënu la ànd nekk ci moom waaye nag dana wax lu xaqam te dana def li mu mën tey la ko war moo di jéem a xamal ñëpp yoonu sharia ak islam ndax moom kaamil la te kaamil day boole sharia ak xaqiqa kaamil mën naa tuub nuuru maarifati noora war a yi ba mu amee ñu ko yeewee ba nga ko jot mu ne nañ ko yeewi ñu yeewi ko jox ko ndox mu nopp kenn sa mu ne nañ ko yeewaat nga teel sa ñu bàyyi ko mu delluwaat di lekk ka naan di liggéey ñu ne nañ ko jàppaat ñu jàppaat yeew ñu yeew ko ba ngoon jot ñu sëñ bi ne bu ko kenn jox ndogu ñu bàyyi ñu bañ ko jox ndogu mu def li ñuy wax wisaal te wala maa wuy coow ci coow lu bari daga naan dëggal yonent bi tere woon na ko wala terew yonent moom baa ne ko def sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi ko mu bañ a lekk bañ a naan ba guddi gi jeex nit ñi xëdd mu ne bu ko jox xëdd ñu yeew ko toujours mu continuer ci koor gi ba jant so ñu xaw koo sàggane tuuti yeex ko jox ndogu ñu dégg baatam mu naan ndogu sëñ bi soog ne yooyu leen ko ñu yeewi ko biñ ko yewee mu xëyee si di lekkatee di naan sëñ Tuuba wan nit ñi ne leen si ngeen képp ku ma topp ni mu waxee ne digal naa leen ngeen xam lu seeni farata ak seeni sunna ni ngeen di jaamoo yàlla te toppal ko def man ci sama bopp warlu naa danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam ci mbirum sharia ma nga def taalif na mooy kuduus taalif na mag damu kii tëddu siraar suudu subal xaala ko nuyaan ila axiri téere yu bare
bëgg taalif ci sharia l'islam ngir bëgg taalibe yi ñu xam sharia doog a xam xaqiqa wax na ci misal bi naan ni nga xam ne waxi Imam Malik noonu la ko waxe ne waman tasawwafa waman tafaqqa walam yatasawwaf faqad tanafaqa waman tasawwafa walam yatahaqqaq ولم يتفقه فقد تزندق ومن جمع بينهما فقد تحقق فوق ci yoonu tasawuf te xamuloo sharia nee na kooku faasiq la koo xam ne kii jàng nga sax xam sharia te dugguloo ci tasawuf maanaam tasawuf ni ko di sax mat naa leeral ndax tasawuf ay daraja la am na ci ulama yi ñoo xam ne farata lañ ko def nee na xëy bi waxee ci masal dina am na tasawuf fardu ayn dana xasaani bi dooni nañu askan wu naa dina sama sum tamu jomu ci naam di lewu ci tamu saar mu la suma saxam sa mu ila akhirih am na ci tasawuf boo xam ne farata la fardu ayn képp ku farat te mooy ixlaas sellal ak dëgg ak bi nga xam ne mooy ci koy yonante bi meloo woon ba noppi te sant ko jàng yëpp kon nee na war na taalibe yi ñu xamul seen sharia ba noppi bind nañ ko loolu santaane na ko loolu itam ci Cheikh Ibrahima Fall itam ak li muy xam-xam xaaral jaar na ko foo xam ne fa la ko war a jaarale lépp ci seen bi yees yi mu yees gannaaw loolu am na ay lettres yu bari yu gis ak yeneen i waxtaan yi bari na ci yoo xam ne mënees na ko wax ci mbooloo bari ci yoo xam ne mënees ko wax ci bopp am na yoo xam ne naqari naa dugal ci bopp am yu neex a dugal ci bopp waaye suñu boobu ci boppam am na ci jaamam yi ay kawteef yoo xam ne moo ko def te doomu aadama lot na ci làqar ci ko wala mu jënti ko jaam yàlla bu nekk nag war ngaa jéem a xam sa farata ji la yàlla sant teg ko ci sa kaw loos nga xam ko ba noppi seet fa nga yaakaar ne fa nga war a mujje ndax loolu mbir nga jéem faa jaar boo demee la béréb ba laaj ak la nga xam ne mooy sàkk loolu nga nekk si boo ko def bu ëllëgee ci si biir itam doo yedd kenn doomu aadama ji nekk da nga jaar yoo xam ne dootoo talati dara yow ma xiyam alquran misaal ne ko misaal yi yaatu yu bari dama yëfir moro bi naa xi mu waa bi wa fay bi ba ne misaal yi loolu lépp itam am na ay misaal ak tegtal ndax bu ñu gisee bu nee bis baa ku nekk da nga am lu la doy te ñu ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bëgg a yóbbaale ñeneen dana doy quoi waaye loolu lépp ñàkk a xam ñàkk a dégg l'islam ci boppam la ndax li ma waxee woon ne sa rek boo ko xamee tuuti nga xam ci l'islam saa bi rek tasawuf ci moo koy mottali ndax lépp ñett ñi mooy xam-xamu l'islam kon da nga xam ne jublu ci muy fër moo mën a yi ak na mën a doxee fa mu tegu waaye lu am la alquran ko